waaw kon salaamaaleykum di wax rek ci sortie yi nga xam ne monsieur Ousmane Sonko moo ngi koy def xaw ma ci ban qualité la koy defee donc bu dee en tant que honorable député wala monsieur le maire wala coordonnateur parti Pastef mais lu ci mënti am aussi donc yaakaar naa que ne fii au Sénégal dañu am ay institutions te institutions yi nga xam ne ñoo fi nekk au Sénégal sont sacrées parce que Sénégalais yëpp la ñuy représenter te képp ki nga xam ne yaa ngi manquer respect à ces institutions yaakaar naa ne mérité wuloo di leen diriger te attaques yi nga xam ne ñoo ngi koy def contre l'institution qu'est la présidence de la République du monsieur Macky Sall la ñu manquer respect mais yaakaar naa tous les Sénégalais ñi nga xam ne donc ñoom ñoo teg seeni institution donc ñoom ngay manquer respect te képp ki nga xam ne taxaw nga ne mënoo respecter institution bi nga xam ne mooy présidence de la République dama jàpp que ne amoo légitimité pour ne léegi da ngay diriger institution boobu donc bul demander baatu askan bi pour ne da ngay diriger institution boobu parce que yow ci sa bopp yow yaa ko njëkk bañ a respecter yow yaa ko njëkk bañ a reconnaître donc li ci topp mooy justice il faut toujours raison garder ñu moytu def ay amalgame man gëm naa que ne contrôle judiciaire bii mu wax que ne sax 2 mois respecté ko dafa am ay ngànt rek moo tax demul parce que boo nekkee ci contrôle judiciaire sax dina la permettre boo amee ngànt nga bañ a dem wuyu wala nga bañ a dem signer donc ba tax na que ne bu mu ko jël rek def ko excuse ne léegi demul pendant les 2 mois que daf ko def ci tayeelam ci lu mu tey ba tax na que ne loolu yëpp dafay induire Sénégalais en erreur am na ñi nga xam ne ñoo ngi nekk ci même situation que moom dañu nekk sous contrôle judiciaire dem di war a di signer wala di présenter wu donc bu ñu déggee lu mel noonu dañ ne donc mun na am un précédent Sonko wala ñu wax ne jurisprudence Sonko sax laa koy tuddee ba tax na ñoom tamit mun nañu jël décision ne ñoom tamit du ñu dem wuyu ji ci contrôle judiciaire yooyu nga xam ne moom lañ leen di tegal et à partir de ce moment là yaakaar naa que ne justice bi donc dina mën a am ay jafe-jafe pour mën a fonctionner convenablement léegi man li ma jàpp que ne bu fekkee ne yow yaa ngi aspirer à diriger les destinées du pays war nga jox dëkk bi cër nga jox ko ay institutions jox ko doomu dëkk bi mais bu fekkee ne respecté wuloo loolu yëpp donc man dama jàpp que ne mérité wuloo wala amuloo légitimité pour laaj baatu askan bi pour diriger ces institutions donc monsieur Ousmane Sonko nag ak ni muy comporté woo actuellement jàpp ma que ne donc mérité na dégg son excellence monsieur le président de la République. parce que bu fekkee ne da nga bëgg a wuyoo turu homme d'État am na comportement bi nga xam ne da nga kaa war a am donc un homme d'État donc dafa war a am grandeur am hauteur donc mais warul ñëw wàcce boppam ba finalement donc yemal ki nga xam ne donc mooy ki nga xam ne mooy l'homme de la rue mooy une personne lambda donc personne lambda boobu mën na def yenn erreurs yi mais bu fekkee da nga aspirer pour être donc président de la République am na erreurs yi nga xam ne waroo ko def te institution yi nga xam ne da ngaa jóg pour dem diriger leen donc war nga leen jox cër bu mot sëkk jox leen respect donc Macky Sall donc bien que moom mooy diriger institution président de la République donc bu ko manqué du respect manqué wu respect Macky Sall mais tous les Sénégalais la manqué respect justice bi aussi bu fekkee ne dafa am li nga xam ne dañ ko teg ci li nga xam ne ay faits yi nga xam ne donc kenn yóbbu ko ci moo ci yóbbu boppam donc muy le cas de Adji Sarr bi nga xam ne donc moom moo bravé couvre-feu génn au-delà de 22 heures dem ci ay salon de massage donc ba ñu jiiñ ko fa liñ ko fa jiiñ donc yaakaar naa que ne donc li gënoon yomb bu fekkee ne moom wóolu na boppam xam na que ne moom du ci dara liñ koy teg tuuma la rek donc mënoon na bañ a dugal ay mbalaanu kiiraay wala leneen mënoon na dem répondre à la justice donc tranquillement bu boobaa day fekk ne jugé nañ ko ba affaire boobu féete na boor mais ci histoire bi donc man dama jàpp que ne dafa bëgg a diaboliser la justice victimiser boppam mais vraie victime bi yaakaar naa Adji Sarr la du moom vraie victime bi mooy Adji Sarr donc moom mi nga xam ne donc moom moo porté plainte pour viol donc moom moo waroon am urgence à ce que dossier bi ñu jugé ko donc pour mu laver son honneur bu fekkee ne li mu wax dëgg la mais Ousmane Sonko dafa waroon def profil bas parce que ku ñu jiiñ viol ci àdduna bi foo munti nekk c'est criminel donc nit ki war ñu ko sax permettre muy génn di taxawal wala bay am ay yeneen activité parce que dañ ko war a mettre sous mandat de dépôt donc téy ko ba instruction bi jeex ñu soog a juger buñ ko juger nag buñ ko setalee daram donc à partir de ce moment là donc moom tamit am na droit poursuivre ñi nga xam ne ñoom ñoo ko porté woon plainte donc pour diffamation
mais ci actuellement donc état situation bi ñu nekk nii donc moom amul woon pour wax que ne justice bi dafa nekk complice bu fekkee ne dafa ne justice bi dafa nekk complice man dama jàpp complicité bi ci côté la nekk parce que bu doon beneen citoyen moo nekk dans la même situation heure bi donc ci kaso bi lay yeewoo donc moom nag bu amee chance nekk ci biti donc di continuer activité am yaakaar naa war na dem ak dal ak tey donc bàyyi justice bi ñu def seen liggéey.